sant leen gërëm leen yéen ñiy safoo di teewlu seen xibaar info yegsi nañ ak beneenub xibaar jëm ci Mara Niass nag ñëpp daal dinañu koy ràññee ci réseaux sociaux yi ak internet bi gannaaw ba nga xamante ne daan na def ay sorties yu takku di ko jëmale ci Pastef ak kile di Ousmane Sonko moom Mara Niass nag démb dafa daal di génn di xamle nag ab xibaar bu tiis jëm ci moom di xamle ne moom nag dafa daal di tawat waaye la mu bëgg a yeggee sénégalais yi mooy am na ñoo xamante ne nag ay weer a ngi nii ñu koy topp bëgg koo faat maanaam daal di jël bakkanam moom Mara Niass nag ma ngay xamle ne li mu def nag kenn xamu ko ci moom ndax moom nag tàmmul benn yoon di joytu mais fi mu toll nii nag dafa sës looloo waral muy woo kile di Diomaye Faye ak kile di Ousmane Sonko ngir ñu daal di indi saafara ci mbir moomule ndax nee na nag dafa sonn lool dem na sax ba suy génn dañ koy topp di jéem a jël ay lekkam di ci def ay mbir ngir mën ko daal di faat wala sax suy communiquer ak ñenn ñi téléphone wala mu leen di seetal ñu koy daal di enregistrer nee na sax demoon nañu ba boole kook ay nit yoo xamante ne dafa waroon a woyaase ak ñoom ngir su yeggee ca dëkk ba ñu jëm ñu daal di jël bakkanam Mara Niass nag yemul foofu ndax mi ngay xamle ne mbir mi ña ca laale dafa bëri te lépp nag mi ngi ci biir téléphone am dem na sax ba di ci tudd ay taskatu xibaar ak ñenn ñoo xamante ne bés dina jot mu daal di génne seeni tur wax mbir ma yépp na mu demee loolee nag daal di waral ba muy xamal sénégalais yi ne bés bu ñu déggee ne Mara Niass nag daal dinay faatu bu mu leen bett benn yoon ndax nee na ñooñu di def ñaawteef boobule daal nañu dem sax ba boole ko ak ay jigéen ngir bés nag ñu daal di génn ci réseaux sociaux yi génne ay enregistrement am ak ay vidéo am waaye mbir moomu nag teg na lépp ci loxo yàlla. moom sëriñ bi di wuyoo ci turu Mara Niass nag ma ngay xamle ne defkatu ñaawteef yooyule du benn nit du ñaari nit ay groupe lañu loolee nag moo tax ba muy alerter njiitu réew mi rawatina takk der yi ak soppeem bi di Ousmane Sonko ngir ñu daal di koy wallu ci mbir moomule laata nag muy trop tard. ndax nee na nag fi mu toll tembe dafa sonn lool mënatul ndax daal dinañu koy puus ba ci miiru wis bi loolee nag daal di tax ba muy wax ak sénégalais yi ngir ñu mën a xam mbir moomu naka la demee ba lépp nag lu ca tukkee mu bañ leen a bett te dinañu xam ne Mara Niass nag génnoon na daal di alerter nit ñi. moom nag nee na fan yile nag dafa daal di tawat tëdd biir këram mënatul génn dem fenn lekk yi muy lekk sax wóolootu ko moo tax nag feebaram boobule dina ci daal di dikkaat leeral naka la demee ak lan moo ko teg. ndax nit ñooñu le yegg nañ sax ba di dem ci ay sëriñ ngir mën kaa daal di liggéey ndax mu jaaree fa daal di faatu ci bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu Mara Niass mbir moomu nag daal di nay tax ba muy siiwal ñi ko sonal wit daal di bëgg jël bakkanam